salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. ñu leen di fàttali leen adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud ci cité Aliou Sow di leen wax ne képp koo xam ne ñoo nga foofu soo ñëwee si numéro téléphone yi ñu lay jox muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 di rafetlu bu baax a baax seen i commentaire ak seen laaj yi nga xam ne yéen a ngi koy laaj di wax ne képp koo xam ne woote nga jotoo ñu rek mën nga insister si numéro wala nga envoyé bàyyi message WhatsApp si ñaari numéro bi lu ci mënti am incha allahu rabi sëñ bi dina leen tontu lépp loo xam ne laaj leen dina leen ci doo wax leen ci. fekkee dafa jar ngeen ñëw ba ci kër gi ñu ngeen ñëw ba ci fii nii su di jarul yónnee leen garab yi fépp foo leen nekk foofu it am na lu ma la ci bëggoon wax wàllum laaj lu mu ci nit ñi dimbali da ngay gis koo xam ne woon def naa benn émission ay at dana def ñaar wala at ak lu teg mu wooma di ma laaj ci émission boobu dégg nga te xamul ni émission yi balaa maa jug laa koy bind dégg nga li nu war a waxtaanee xam nga loo bind du lépp ngay mën a jàpp yenn yi boo ko bindee boo demee ba def ci émission da ngay jël fooy bi daal di koy sànni ci taal mu la xam nga mënoo di téye loolu di ko def lépp sa bopp lenn lu nekk buñ ci waree def émission dama koy génnee dem ci téere yi génnee la nga xam ne moom lañ war a laaj wala moo bind ko teg ñoom nag duñ ko xamee noonu dañu foog ni tout le temps yaa ngeeg loolee waaw waaye bopp mënu jàpp lépp dégg nga te da ngay nekk di waxtaan ak kilifa léeg-léeg nit woo la di la laaj te du comprendre boo ne ko may ma tuuti dégg nga laaj yi nañ ma ciy dimbali di ko laaj ci commentaire danañ ci def vidéo incha allah dégg nga mooy gën a yomb ñëpp mën see jariñ waaye bëgg ma jëlaat la si suuf jàngal la xam-xam loolee man jot gi may yàlla may ñu ko waaw loolu nañuy koy comprendre wala ñuy xool ci vidéo di ko télécharger di ci xool wax niñ ko kii moom moo dégg nga incha allah voilà comme ni ko sëñ bi waxee rek tey sëñ bi ñu waxtaanee mbirum xale yi nga xam ne nii ñu ngi ci école bi waaye ñenn ñi seen xel dafa neexul dara waajur yi di laaj kiis bi ak xel bu neex waaw xam nga bu examen yi jubee ak devoir yi xale yi léeg-léeg dañ si gis xale boo xam ne day bëgg a jël li nga xam ne moom la mag ñi sax mënul jàpp seen biir xel mu bëgg koo teg boppam te yenn waajur yi dina am lu ma leen dénk dinaa may xale yi kiis waaye dinaa dénkaane yenn waajur yi nañ moytandiku doom nga koy dugal si diggante papa ak doom muy relation yi nañ ciy génnee doom yi man gis naa xale bu ci ñàkk examen ñëw na ba fii wax ma ne ko ba nga ma expliquer ba noppi laa xam ne yow mii kat lii ngay wuti ji am ko du yomb ndax nit mënoo wuti ji lu doy ni examen ba noppi préparé woo sa xel mooy préparation mentale dégg nga amoo ko dégg nga nit da ngay préparer sa xel ndax li ngay wuti xel la koy may dégg nga te ñàng dafa am lu mu laaj muy teewlu dal ak déglu léegi nag gone gi bu fekkee yooyu yëpp amul ci moom pour lu muy wuti am ko du yomb lool dégg nga day jafe ci moom torop li nag may xale bu ko jëfandikoo wala waajur bu ko defal doomam xelam dana neex ba yéem ko xam nga karaafilu tey dafa jafee bind waaye bu nekkoon tey ji yomb naa bind ci karaafilu lay jaar karaafilu lay bind boobaa day bind alam na sa aaya bu nekk mu dugal ci benn karaafilu boole kook lem ak ndoxu teen mu koy naan waaye ki nga xam ne mënul karaafilu day bind alam nashra aaya bu nekk mu dugal ci sa nuqali ko falaa tansa moom la koy dugal alam nashra aaya bu nekk mu dugal ci fa nuqaliwu falaa tansa moom la ci dugal bu nekkee mënu ko mu daal di bind alam nashra aaya bu nekk mu dugal ci allahu muhammad muy amuhala mahud dégg nga bu ko bindee noonu ba am ci ñaar mbaa ñaar benn bi daf koy takk mu féete ci bopp bi bu nekkee ñett la am day takk benn bi mu koy naan benn bi mu koy raxasee boppam dégg nga
bi nga xam ne moom lay takk boobaa da koy takk si ndigg li dox ci loolee dana ko mën a am. bu nekkee nag xale bi nga xam ne tey jii dafay jàng ba noppi bu jàngee ci kër gi bu demee ba ci école bi fàtte. loolee rab moo koy def. kookee boobaa da nga koy day bind Faatiha aaya bu nekk mu dugal ci waradallahu lazi bu àggee bu warada bi jeexee mu teg si ilay yaskadu mooy fa saaru suratul jinni ba mu jeex bu noppee mu jël loolu tëjee ko benn xaatimu Suleymaan boobaa nag da koy booleeg reenu daqaar bu ndaw mu koy sangoo di ci naan dana dem ba xel mi ñëwaat ndax yenn rab yi dafay doon mbiru cosaan te yenn waajur yi duñ ko topp loo topp nag mu man la day yomb bokkul ak li nga topp dégg nga da ngay gis ndeysaan koo xam ni rab dafay jàpp doomam mu wàccaa jug na mu waree du ko ci jugee mu jël mbir mi di ko seetaan di ko nàkkal di ko yombal ba mbir mi mujj gi dem ba ëpp ay loxo man gis naa ci gone goo xam ni ba muy dugg ci jabar ji dañoo am ñoom ay tuur buñ ko waxoon xam naa ni du ci dugg waaye moom it dafa dëgër bopp moo tax ndaw it baax na ngay déglu sa entourage ndax ku koy def doo juum man ba ma yëgee mbir mi mu seetloo ma ko ma ne ko am na de luñ la ciy nëbb waaye da nga ko ci xam boo leen demee ba ci biir ñaare ndaw si mën a am feebar ci yaramam wala ndaw si moom si boppam mu amee rab wala mu amee ngelaw wala lu ni mel waaye daal am na lu nekk si ndaw si ñu la koy nëbb ba mu demee ba dugg si ndagate ndaw si rab bu bon moo ànd ak moom dégg nga lu nekk la ko rab bi yàqal léegi nag loolee moo bari ci jamono da nga gis waajur buy naqal doomam ba indil problème doomam te du ko ci nangoo def dara boo waxee mu ne fu nekk dem naa fa munoo dem si bàyyi diw jox ko 1000 francs dem ci bàyyi diw jox ko 2000 ci faju rab munu ne dégg nga munu ne lii ngay faju moom mi la koy faj ñenn ñi moom dañ ko gëmut sax ñoom lu du hôpital moom gëmut léegi loolee da nga indi xale bi yeneen jafe-jafe ba noppi xale bi teel a sànku ci am ndawam te loolee du gën dégg nga kon yooyu na ci waajur yi di bàyyi xel gone it buy jàng nañuy wattandiku léegi gone li ñu xewal di jàng jël sa karaw gi dagg fii wàññi fii yokk fii loolee nañ ko wattandiku dégg nga xale buy jàng dafa war a correct dégg nga parce que éducation la ñu wax dégg nga kon xale bi dafa war a correct bu ñëwee am benn comportement bu rafet ba ay professeur am di am ci moom ak yërmande mais xale yi duñ tarbiye ñi leen di jàngal dañ leen a def morom te loolee du sotti gis nga nit boo nekkee tey ji di gëstu dara ki nga koy gëstoo da nga ko war a gis nga man li tax ma fonk paa bi xam nga lan la mooy lu bari bu mu ko daan gëstu ba na cee découragé rek dana am ma déedéet delluwaatal ca moom mi ko tàmbali waaw mu jàngal la ko ba nga mokkal ko ba mu wóor waaw am na suñu benn waay sañ naa tudd sax turam moom su waaye jaru ko waaw waaye dafa soxor ci xam-xam ba waaye xam nga dafa daan mitti waaw dafa daan mitti ndax foofa demee ak daraja joo am di nga wàccee sa bopp ñëw dina la def lu metti ba noppi door di la jàngal soit mu téye la fa mën na la faa téye mën nga faa ñëw 8 heures ñu ne la toogal nga xaar ko nga toog fa di xaar ba 18 heures mu ñëw ne la non yow da ngaa guddee te moom moo guddee de ne la da ngaa guddee nga commencé wax mu ne la non demal ba suba nga dem ba suba xëy suba ñëwaat fa mu sant la dara demal wuutali ma garab sàngam nga dem di ko wuuti ji nga ñëw wuut ko nam la ko waxee mu ne la non wuutee woo ko noonu am ci ñaaw njott goo xam ne yow mujj gi da lay metti te nag sa xaalis nga ko jox de du ay jàng comme ay jàng maa baax de man yàlla musuma suturaalee ñooñu man ñoo xam ne boo yëkkatiwut jox leen moom ñu ne la dugal dem waaw yow da ngay font da ngay ñëw jox ko 75 000 wala 60 000 mu lay jàngal dara di la dawloo dégg nga waaye lu ma mës a jëlee ci moom waaw amul def ma ñëw pirip dipp la waaw amul léetoo macha allah loolu moo tax xam-xam bi jafe si waaw dafa jafe man damaa gën ni sax du bu ñu ko jafe lu loon baat ke googu dina ci ñàkk waaw kon loolee na ci nit ñi bàyyi xel kon xale yi bu ñuy jàng bu nekkee xale yi ngi déglu sama émission
nit defal sa kéem kàttan ba say prof seeteel la correct waaw na nga correct ndaxte loolee da ci am solo waaw dégg nga incha allah tey daw mëttandiku lu bari dafay baax loolu dégg nga ndax nit moom bu lay jàngal dara daf la koo gën a xam dégg nga incha allah yal na yàlla barkeel tey amiin di wax ñii dañu seetaan rek li nga xam ne sëñ bi mu ngi koy wax fekkee ni mu koy waxee ci bind yeeg ñoom soo ko mën a incha allah boo ñëwee ba ci biir waaw yomb na alam na sara aaya bu nekk nga dugal si sa nuquri ko falaatan saa loolu yomb na ñi nga xam ne nii nag jànguñu mënuñu koo bind waaw soit ñu wut ku leen ko bind wala suñ ñëwee ba fii soobee yàlla waaw dinañ fekk ñu defaral leen ko war leen ko mën a bindal leen ko nga xam ne nii dinañ ko mën a jël si fii nii di la wax ne adresse moom moo nekk fële ca quartier Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud boo ñëw ci ba ci biir cité bi rek soo ñu woowee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam